jaar sama gars yi gis nga ñëne ci plateau yi nii Ndeye Fatou Ndiaye Ahmed Ndoye Abdou Nguer xam Abdou Douté gars yooyu noonu di wax noonu ñoom ñëppay bàyyi te kenn du leen wax bàyyi yàggatul daal dañuy bàyyi te kenn du leen wax bàyyi dañuy dem ba Sénégal day xat si ñoom dañuy ragal dañuy def laaxatu foofu gis nga benn exemple laa lay jox si loolu noonu gis nga ay temps da nga gis gars yi ñëw jàpp suñu mag yi baax leen dingat leen yàkkalu ne ba taalibe yi di mel est-ce que déggati nga leen fa ni nii dañoo toog peut-être dañoo toogee seen coobare tooguñu seen coobare de dañ dem ba xam ne lii mëntuñ ci dara da ngay ñëw dingat yoonu sëñ Tuubaa bi ngay dingat nga dingat ren di dingat fekk ba mois bi ngay dingat 2 millions ñoo demoon Touba nga dingat ba defe ne yow mi convaincre ko ñu bëri sa déwén sa 3 millions dem mu ne yow la nga doon wax si nopp ku la doon dal ñii dégluwuñu la sax après ay mujj toog tu vois seetaan ne seetaan a dàq sim ndaje mooy dal ñii nii da ngay dingat Sénégal goxi nañ leen waa lii moom defaguñ gisaguñu dara lii xeeñ neexul Sonko oote kañot bay toj buure mënutul jël xaalis ba ndax tellement lañ koy yan antunu ko moo tax le 19 embouteillage day am par force mënoo ci dara le 19 9h mu commencé fees am na sax ñu fanaan donc yéen nañ dem après élection législative di ngeen toog te kenn du leen ko wax lii moom maa leen ko wax